salaamaaleykum daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeel na leen si teewlu bi ngeen di teelu seen bi ñu daal di dikk nag wàllum actualité li nga xam ne nag mooy xew-xew bi nga xam ne nag moo jur coow mbirum kii di Karim Wade mu nekk nag lu doy waar sax ndax kat kii di Karim Wade si fàttali nag nekkul Sénégal waaye démb nag mën nañ ne dafa fësal ginnaaw ba nga xamee ne verdict ba daanu na muy wax que ne nag première victoire am nañ ko deuxième bi nag li des mooy ñu dàq yi la élection maanaam nan fexe daal ba élection yi du am comme moom mii di Karim Wade bokkul si la élection lii nag nekk na loo xam ne doy na waar lool nag Sénégal nag buñ demee ba toll fii bokkoo si ay élection yow rek di nga daf say mbir daf say pexe daal bañ dàq yi la élection doy na waar daal doy na waar lool sax weesu doy waar mu nekk nag mbir yu yéeme sax lu ni mel nag def nañ si ay jàngat lan moo ko waral nekkul leen nag lu dul que ne kii di Bassirou Diomaye Faye bokk na si la élection te mbër yi nga xam ne nag taxaw nañ jamono bii jàpp nañ ne kii di Bassirou Diomaye Faye moom moo leen ëpp doole jàpp nañ ne bu élection amee da koy jël loolu nag am na ñoo xam ne neexu leen ba tax nag pexe dinañ ko teg pour dàq yi la élection mu nekk lu doy waar ñu ngi leen di dëgtal nag ay révélation yoo xam ne amal nañ ko si ak ay jàngat. waaw li waral baatu report élection Bassirou Diomaye Faye mi bokk kese ko indi kese PDS seen ñàkk a bokk naqariwu leen de wax dëgg yàlla PDS bu doon looloo PDS Macky Sall réerewul PDS ñu jàppale Macky Sall 2019 même bu mu bokkut ñu jàppale Amadou Ba 2024 maanaam bu fekkoon ne Bassirou Diomaye Faye bokkut laay wax PDS jàppale Bassirou Amadou Ba ñu dem jëlaat élection yi maanaam ministre Amadou Ba xaaj bi ci PDS la ñuy jógee loolu naqaru PDS kon li leen naqari mooy Bassirou Diomaye Faye mi jàll kese moo naqari système bi te système bi nag PDS maanaam APR ñoo seen baay ñoo seen maam ñoo ci gën a mag waaw système bi parce que Abdoulaye Wade mooy ki fi njëkk a formé sàccum Sénégal maanaam sàcc alal mooy ki ko njëkk a banaliser Sénégal benn ministre sàcc na 1000 milliards du sookee kenn def kenn problème te boo demoon ci réew tubaab bi ñu ne benn ministre sàcc na 1 million wala xam si bu moytu dana tëdd juróomi at ci kaso bi kon ñoom ñaar ñooñu PDS APR ñooy maami système bi ñooy bàyyi système bi politiciens yi yées yi ngeen di gis ci classe politique bi yëpp ñoo leen formé kon daan système bi rek ñoo fexe manko pour que Pastef bañ a jot réew mi 2024 lii rek mooy wax bi rapport élection yi bëgguñu ko de déedéet Bassirou Diomaye Faye mi jàll kese te booy wën a mbuus conseil constitutionnel wala dina candidature am léegi mënatuñ ci dara luñ man mooy ñuy xataraayu ak a xultu ak a maanaam naqarlu li am waaw kese la ñu boo seetloo sax ci liste bi ñu bind ci conseil constitutionnel di convoqué député yi bind nañ ci suuf ak les candidats à la candidature 2024 maanaam ak yeneen candidats yi xam ne da leen a validé te jàpp nañ ni seen validation jarul yoon muy Bassirou Diomaye Faye loolu kese la report élection yëpp ñun waa Pastef waruñu see wax parce que ñun PDS bi ñu koy wax ak bu ko defee nag nañ focus rek waajal campagne bi incha allah jëli carte électeurs yi waaw ñun Sénégal xam nañ li ñu war a def waaw suñ programme moom ñun patriote yi kenn duñu ko wax chaque jour xam nañ lañu war a def chaque jour rek ñu ngi ci suñuy programme jaayum bracelet mi ak maanaam mooy Sonko Diomaye yëpp ñu ngi ci liggéey waajal campagne bi sensibilisation bi ku nekk daan fexeel ba sa famille wooteel Bassirou Diomaye Faye loolu moom bu ko Sénégalais bu nekk defee 80% mën nañ ko am ci élection yi wallahi ansim yàlla xam na ko kon daan ñun daal loolu mooy suñu liggéey sensibilisation di jëli carte yi wooteel Bassirou Diomaye Faye waajal campagne bi focus te bañ a topp APR seen i si seen i diversion ak seen i manipulation report élection yi loolu ay caaxaan mënu ko weesu fi ñu toll nii ñaar fi kon ak ñaar de suñu diggante ak élection yi Macky Sall mook ñun sénégalais ñoo yem ci élection yi yoonam néewu si Macky Sall yoonam nekkul ci élection yi du candidat tous néewul ci élection yi moom ñaar fukki fan ak ñaar moo ko defee si réew mi dafay dem élection yi bu ñu koy nar a dàq ñun sénégalais ñooy def référendum ni dàq nañ élection yi mais élection yi 2024 yi bay way na buus bu yàgg xanaa 2029 mais 2024 moom kenn waxaaletu ko kon daan dañ jëli carte yi am fulaak fayda képp koo xam ni am na lu la mos a naqari ci régime mu Macky Sall wala ba Abdoulaye Wade wala ba Abdou Diouf maanaam na nga fexe ba nga feeñal ko 2024 rek waaw incha allah rawatina nag Macky Sall nga xam ni mooy ki fi gën a bon si président bu Sénégal am te yaakaar naa Sénégal amaat président bu gën a bon Macky Sall Firawna dëgg 100% mooy Macky waaw Firawna xaqiqatan mooy Macky Sall kon daan nañ jëli ci carte yi rek incha allah te xam ni
gars yi dañ fiy jógee te duñ fi ñëwaat waaw loolu mooy wax bi système bi même bu ñu demee duñ dellu si waat seen parti yëpp incha allah après 2024 mën na maam na leen dissoudre gi sax amul solo waaye daan ñoom daan xam naa ni dañ dem te duñ dellu si parce que ay baado lañ ay doomu xaraam lañ ay jaam lañ juddoo ci Sénégal màggee fi yaroo fi jàngee fi amee fi xam-xam Sénégal dafa leen lépp ñu jox leen réew mi defar leen ko jël réew mi teg ko ci loxoy France di maanaam suñu population yi nga xamante si nii lépp luñ am fi lañ ko amee tourné di leen def noonu di leen emprisonné di rey ñi di tëj ñi teg fitna Sénégalais fitna boo xalaat ci àdduna Macky Sall teg na ko Sénégalais fitna bu gën a bon Macky teg na ko Sénégalais yi ah réew mi amul xaalis jël économie bu jox ko français yi dund gi cher waxuñu si courant bi cher waxuñu si Sénégalais yi nekk seen dund nekk en danger yaa ngi bâtiment bi ñu naan xaw ma dafa daanu xaar yàlla yooyu yëpp ay état mooy responsable parce que yooyu yëpp ay logement yëpp wàllum état ñoom lañ jox réew mi kon daan nañ focus rek jëli carte yi incha allah 25 février ay seconde moo ci des bu ñu gëmmee rek mu jàll waaw jëli carte yi rek jëli carte yi dama wax bi de report élection man du ma ci commentaire du ma ci wax sax ku ci commentaire te publication bu ma gis mu koy wax ma romb la jàll ay caaxaan na waa APR ak PDS bokkuñ li wolof di wax picc bu lakkee ci taal day bëgg morom ñoom buñ sañoon tamit Pastef gis nañ wallaahi xaasi bi war naa ko ci yàlla nii fekkoon ne Pastef amul candidat donte PDS bokkut maanaam report élection yi doon ko mës a dégg laa wax de du ngeen ko mës a dégg ci benn rajo mbaa télé wala kenn di ko wax xalaatuñ ko te boo ko waxee it waa APR ni la di ngeen bëgg a taal réew mi waaw imagine la fekkoon ni Bassirou Diomaye Faye jël Pastef amul candidat nga xam ne élection yi Amadou Ba la ak maanaam yeneen candidat yi kon de ku wax report élection wallahi xaasi mi maanaam dina la traité terroriste waaw imagine rek fekkoon te ni Pastef amul candidat am ni Amadou Ba rek moo fi nekk ak yeneen candidat yi imagine loolu rek Idriss Seck Amadou Ba Aly Ngouille Ndiaye et cetera ñoo nga xam ne xaaj bi ay système nit système lañ fekkoon ñi ñoo nekkoon candidat élection 2024 yi wallahi xaasi mi war na ko ci alxuraan nii baatu report élection doolu du ngeen ko mës a dégg laa wax de ba élection yi jàll kon li indi baatu report élection mooy Bassirou Diomaye Faye mi bokk rek gars yi wóor na leen ni Pastef day gagné élection yi loolu moom xam nañ ko bu baax a baax a baax ba Macky Sall ak ministre de l'intérieur kii boobu borom bopp bu ndaw boobu noonu te mën a fen bay bëgg a dee léegi mu ngi ca pétrole ba ak gaz ba gaayan boobu noonu terroriste Antoine ñàkk jom kooku bokk na ci liggéeyam muy Ousmane Sonko Pastef bañ am candidat 2024 boo waxoon na ko sax DC ni buñ retiré fiche de parrainage mais boros da leen ëpp xel fuuf ni mu ko waxee rek waaw gars yi moom lu mu teg mu teggi comme que xam na fi Macky jëm moom li mu bëgg du am incha allah loolu la mais daan Bassirou Diomaye Faye mi bokk kese mu indi PDS di xataraayu dem assemblée naa dañoo corrompre conseil constitutionnel loo xam ne kenn mësu ko xalaat toll na juge conseil constitutionnel PDS taxaw nit ñi dañ leen a corrompre te loo xam ne du preuve indiñu ay preuve dañoo accuser rek waaw bëgg a maanaam accuser loo juge yi démissionné ñu ne waa processus électoral te même bu fekkoon ne conseil constitutionnel bu fa benn nit desoon du tax ñu àndale élection yi kon nañ bàyyi caaxaan ñu nekk jëli ji carte yi te bañ a topp waa kër Macky Sall ñoom dañuy dem dañoo jeexal bu sañoon xëpp si cere ci maanaam si bool bi suuf ñoo ngi ñu yem si waaw réew mi ñu nar a jot 2024 lañ ñu soxoree moo tax yi ñu wax yëpp juróñu leen ci topp xam nañ lépp wax dëgg yàlla waaw di ñaanal seen Ousmane yàlla na yàlla def ko yokk ko tawfeex ñaanal Bassirou Diomaye Faye yàlla na falu 25 février 2024 incha allah waaw di wax rek nañ gën a focus rek gën a farlu rek xam ni moom li ñu doon xeex depuis 2011 ak léegi depuis 2016 ak léegi li ñu naqare woon ci nguuru Macky Sall 2012 ak léegi fukki at ak ñaar yëpp ñaar fukki fan ak ñeent kese ci des waaw système bi moom ñaar fukki fan ak ñeent kese moo ko dese Sénégal mu nërmeelu jóge fi ba faaw te dootul dellu si waaw Sénégal commencé changement ba faaw suñu ressources naturelles yëpp suñu alal jeeg yorin gu bon geeg mal gouvernance beeg injustice bi yëpp dakk ci réew mi emprisonnement yu bari yeeg dictateur yëpp jeex Sénégal benn yoon ñu defar réew mi tabax réew mi waaw ñi fi nekk mën fi dund ñi war a ñëw jamono ëllëg di sët ak ay sëtaati sët ñëpp di future génération bu ñëwee mën fi nekk duñ jël mbëkk mi duñ jël gaal gi duñ ne si réew mi di sommi incha allah loolu 25 février kese moo ko teree yegg kon daan nañ jëlee carte yi rek na jeex balay le 15 waaw na carte yi vide fi mu nekk ni préfet yu bari ñi ngi am jom di def ay communiqué di leeral dem gis naa ci xaw ma ban commune la xaw ma ban communauté la daan xaw ma fan la daan waaye ñu ne dese na ma 3600 quelques électeurs nañ ko jël ngir yàlla gënantu bi ku nekk xam na ni Sénégal neexut réew mi ñuy doxee baaxut ñëpp a ko xam
nga nekk ci pouvoir bi nga nekk ci maanaam ci opposition bi ak nga nekk ci maanaam Sénégal lambda bi ñëpp xam ni réew mi baaxul tey baaxul ëllëg neexut doxut kon daan na ko ne dimbali sa bopp ñu jëli carte yi rek jëlee fi réew mi jëlee fi yeneen ko bon ki changé réew mi incha allah 25 février 2024 waaw la Wolof Njaay di wax rek la bañ mu yegg si bu ko wajal bis ñaar fukk fan ak ñeent kese si tere yegg si jëli carte yi rek jëli carte yi waaw focus rek te moytu diversion waa APR ak gouvernement bi ñoom dañuy dem fi mu ne nii soxare nañu suñu maanaam suñu régime bu bees bi soxare nañu ñu jël réew mi yéene wuñ ñu wuutu leen kon nag li ñuy wax yëpp naan dañuy rapporter élection yëpp ay caaxaan kese la ak ay diversion la amul benn njëriñ wax yoo xam ne amul benn solution du am benn maanaam jeexit waaw muy waxee débat yoo xam ni waa kër Macky Sall ak système bi ñoo koy créé suba ak ngoon amul benn njëriñ daal nañ jëli carte yi focus rek waajal campagne bi le 3 incha allah.